buntu bi ci tegu mooy fanweer ak benn ñu koy tuddee fitra mooy bind gi yàlla bind doom aadama gi mu juddooaleeg moom mag ñi daan ko firee noos muy fitratallahi lati fatara naasa alayha. ñaareel bi dana ci jàngale xitaan làkk mooy dugg néegab góor, dana ci jàngale alqu shaari wat kawar shaari, dana ci jàngal libaas koddaay la cay doy góor ak jigéen sutural awra dana ko ci jàngale wa maa yattasilu bi zalika ak lépp lu jokk ci loolu. lii rek lay jax mooy moom lay traité buntu bi jeex buntu bi jeex daanaka rek su ko defee mu tolloog téere bi di bëgg a jeex. mi ngi jàngale fitra mooy jikko yi nga xam ne ci lay nit ki di matee, ci lay nit ki di melowoo melaw ya gën a tedd, ci lay nit ki di xamee comportement ya gën a baax. yooye nag moom lay jàngale ci téere bi. wa min al fitrati bokk na ci fitra mooy bind rek yàlla gi xam sun juróom. xasu saari bi mooy dagg say naanuwaay. luy naanuwaay mu ne waye moom itaaratu mooy pet ya, waye moom tarafu saari mooy peti kawar ya. mustadir yu wëndeelu xala sofee ci tuñ mi nga dagg ko nag laa ixfaawoo waxuma lëwal ko noonu nga koy firee. ñi jàng ne laa ixfaawoo waxuma faagaagal ko waaye buy fii ci naanuwaay laa ixfaawoo du caakeen lëwal ko nga koy firee. bu demee nag ba ca sikkiñ ba nga ne laa ixfaawoo du caakeen faagaagal ko. walaahu yàlla alam moo tax baat bi dañ cee wutee ci firi moo tax moo di walaahu alam. wa qasul azfaari dagg yi weex wa natful jaahin janaaxayhi ak wef kawari poqataanam wa xalqul aanati ak wat kawaru naqam yëpp dafa bokk ci fitra. wala baasa dagan na bi xilaaqi xayriha ci wat yeneen yu dul yooya min shaaril jasadi ca kawaru yaram. dafa xam ci nit ñoo xam ne seen xeel ya ñii seen loxo ya ñii seen mustaas yi yëpp dafay fees tepp ak kawar bu la neex yooyu nga wat ko. wal xitaanu làkku li rijaali ñeel góor ñi sunnatun sunna bu dëgër a dëgër la. wal xifaadu nag tabaarakallaahu wal xifaadu tonahu mooy dagg cat la tuuti di nisaay ñeel jigéen ñi makkaramatun luñ sopp la moom nga koy firee ndax makkarama luñ tedd nga la tedd nga xamut ci xawaayidu diine yi mamut ci ponki diine amut ci. su ko defee loolu li ko waral ummu atiya moo ñëwoon bi yonent bi ñëwee Madina mu indi bagage yam daan xarfalee jigéen ñi ak ne ko lii de mooy sama liggéey mu ndax nag mën naa koo de yonent bi ne ko ne mais boo daggee buy faagaagal daggal tuuti loo xam ne lañ cay déggee boo ëllëgee buy xam doom lu ci xam problème boo ëllëgee tamit du ko yàqal dara. waaye buñ demee ñun ba suñu xaada tey la ñuy dagg ci jigéen ñi dafay waral buy am doom am problème buy demee yenn yi bu ko dalee mu am problème nañ ko bax tey xarafal góor ñi tabaxi jigéen ñi ñu mel. bu njëkk ba ña ko daan def dañ ci daan jublu pour jigéen gi fegu ba kenn du mën a njaaloo ak moom. kon nañ yar rek ba loola ndax léegi li muy yàq ak li muy indi ci xeeti feebar ak li muy indi ci ay conséquences ci wàllu dundam matu ko. wa amara nabiyu an tufa ba lawaleef lexitu sikkiñ watu wax firta lawaleef ko. yonentu bi li muy jàngale mooy ñi baxi sikkiñ yi mu law su ko defee booy wàññi nga wàññi ba mu des tuuti rek waaye wala tuqas su dee fut wat ko. qaala Malik wala baas dagana bi aqfi ci jàpp min tuuliyaa te gudd ñaay ba ita taala ndem gudd na kasiran lu bëri. wa qaaloo wax na wa xayru waaye loolu kenn mi ne sahaaba di sahaaba ya bu kawari sikkiñ ba guddee ba ëpp bu la neexee nga dagg cat la loolu mooy gis-gisu Malik yustahabul aqfu min tuuliha wal maaruf la xadda nag li aqfi kenn du wax ne lii rek lañ war a jàppoo nuñ ko war a jàppee. su ko defee kon nag loolu la Malik wax. su ko defee kon nag fa mel ni yar sikkiñ moo doon sunnaay yonantu yëpp moo tax yonantu yàlla Moussa jàppoon ci sikkiñam mbokkam nga ndeysaanam mu ne ko laa taxus bi lixyati wala bi rasi inni xashitu an taqula faraqta bayna bani israila walam tarqub qawli. wa yukrahu si beef nañ si baaqu shaari cuub kawar sa karaw gi weex nga béjaaw nga dem di ko cuubee bi sawaadi ci ñuul waaye nag dañ koo sibra min xayta du xaraamal. wala baasa dagan na bi ca kawar googu bi xinaa yi ca fuddan ko xinaa def ca fuddan wal katam ak gàncaxu katam loolu yonent bi daana ko def nga gis ko suñ mbokki nisirien yi tamit di ko def loola moo gën. moom la waxoon sax keroog bàyyi Aboubacar ba mu tuubee mu ne soppi leen kawar ga waaye na ngeen teet nag ñuul fekk karaw gaa nga ñuul karaw gaa nga weex ñaaw sàññaaral ba mel ni gàncaxu sànceer. wa naha rasulullah sallallahu alayhi wasallam sukuur ak góor ñi an libaasil xariri ci sol ko soie ko daayal soie yooyu buur yi sol muy lu cher dañuy tere
góor sol ko ndax taaram dafa mat waaye terewuñ ko jigéen wa taxattumu dahabi jaaroo wurus dañ koy tere góor jigéen mën na ko ndax taaram matul wa an taxattumi ak jaaroo bil hadidi weñ gu ñuul dafa xeebu tere nañ ko góor mu di ko def wala bas dagana bi fi ci xaalis fii xiliti xaatimi ci takkaayal jaaro wa say feeg jaasi wala mu soo feeg kaamil wala ñu xal defu def zalika loolu nag fii lijaamin ci laxab wala sa caakeen teg wala sikkin caakeen paaka day niru bew wala fii xayri zalika waaye taxattamu dana jaaroo nisaawu jigéen bi sahabi ci wurus wa nuhiya tereef nañ an taxattumi ci jaaroo bil hadidi weñ gu ñuul doonte jigéen la ndax dafa xeebu wala ixtiyaaru tànnahu mi maa ruya fii taxattumi ci jaaroo taxattumu mooy jaaroo nga def ko fii yasaari ca baaraami càmmo ya li an tanaawula sëy nag jotali ko lëf bi di yemin ndeyjoor ba ngay gën di lekkee ci ngay raxasoo ci ngay def yu bëri nga def ko ci càmmooy ba nag su ko defee xam ne du la sënee ci dara foofu moom yàqutoo dana jàppee ko bi yemin ci ndeyjoor waaye jaxaloo mu def ko bu ko defee bu koy takk mu takk ko ca baaraam càmmooy ba benn jaaroo rek nag doy na ci góor waaye jëli jaaro ñeenti jaaro sëriñ ñi di la nax rek nga ne la boo ci bindee lii xam lii nga bind ko gën a xuumu takkaay yu mel ni kenn xamul looy niru was naa ko wax benn oustaz mu naan ma ibnu Qudaama andi na ko ibnu Qudaama lu mu la wax dafa wax loolu waxtali fa wuuteef nañ fii libaasil xassi ci ko daayal xassu mooy deuxième choix bi fa uji sa dagana leef na ko wa kuriya sibeef na ko wa kazalika na ko xala mu njam fi saw bi ci yére mi ne xariri ci soy bi loolu tamit tere nañ ko solo bi yére ñi njam ko kanam ba ca suuf kenn xamul looy niru kenn xamul looy niru nga sol yére yoo xam ne buur yi sax ñi gëmul yàlla rus nañ koo sol da nga ne yow nit ak diine nga ilal xattane rek rëdd daqiqi bu sew bu tuuti nit dafa war a simple ci lu bari waaye sol yére yoo xam ne ngi juggaaral ba mel ni pompiteer wala nga solo ba mel ni mboq moom boo léegee colaayal mboq ni ñu def mboq rek mooy dindi laaree muy kaala ga rek summi ko ba mu ne fa ñu def ko ca furna ba muy pët pëti rek kon loolu amul solo wala yelbasa du sol ni saawu jigéen min a raqiqi ci loo xam ne dafa yaraax maa yasifon lu leen ni melal ida xaraj na buñ génnee ngay gis lay feeñ daganut wala yejuru bu mu diri rajulu góor isaarahoo ñëgam bataran ngir ak rëylo wala saw boodu ci kenn yëre minal xulaay bokk ci ñu daaguña wala yàkkun na nekk lil kaabay ni xem ci ñaari dajoor ya foo moom anzafu moo gën a set li saw bi ñeel yaram wa atqa moo gën a rag li rabbi ñeel boromam wa yun xaa tereef naan chimali sama ci ndàmbaayil tëx mooy xot dab sër te fekk yow jiitaloo dara boo jonkanee rek dara feeñ wa hiya moom xalaa xëyr sawbin ci lu duhul yëri boo jiital yar faxo di yëkkati saalika loolu làmbaayil tax lay firi min jihatin ci wàllu waaye di nga génn wages du lu yoor uxra beneen ba na ko daan suñu yenn mbokk yi defee ko defee yow jiitaloo dara boo toogee rek wala nga def yenn yi rek sàgganu dafa lay yomb yooyu yëpp dafa jara daw wa saalika isa lam yàkkun nag mooy ba nekkul taxta istimalika ca roon sa làmbaayil tax gi saw bin yëri su fekkee jiital nga kiloot ak yooyu dara nekkul ci waxtu li fa wuute nañ fii ci ma xalaa saw bin ci yëre bu ca nexee wa yu umaru digaleef na bi satrin awrati sutural awra wa isaaratul mu'min ñëgab julit ila ansaafi saaqihi ma ngi ca digg doomu ñaari peeram ya foofa lañ bëgg yëre yi xem fa wala buy wàcc na dem ba ci dajoor waaye wàcc ko di watatu ñi lay téyel say daraaji ngay riir mel ni lu kenn xamut loolu lislaam xamu ko wal faqisu lupp awratun awra la waaye dul awratul xaliisa waa tax mu ne walaysa ka awrati déet demee ne awra nafsiha ci jëmmi awraam bi xam awra ñaar la al awratul xafifa ak awratul xaliisa su ko defee awratul xaliisa ci góor mooy li nga xam ne moom méng lam yore su ko defee nag awratul xafifa mooy lupp yaag yeel yaag yeneen yu mel noonu jigéen nag moom léppam awra la ba mooy xar-xaramam ba ak cët dénk la wala yadxul tabi rajulu góor xamaam mi ngi nekk ci réewi naar yi waxoon naa la ko ñi fay sangoo xeeti ndox yooya di faju ilaa bi sëriñ lu dul ci ñëkk wala tadxul fi maratu jigéen ilaa min lu dul xeet la muy lu mel ni feebar lu mënta ñàkk wala yeeta laa saqu du taqaloo mooy bokk sangu rajulan ñaari góor wala imraatu caagin ñaari jigéen fii lihaafin ci càngaay waaye dina ngay genn ñaari góor ni lëng bokk mel na malaanam sàngaay mën na leen yóbbu ëllëg ñu nekk ci ay góor jigéen ñaari jigéen ni lëng bokk mel na malaanam sàngaay mën na leen yóbbu ëllëg ñu nekk di def sixaaq wala taxruju bu mu génn imraatun jigéen illa mustatiratul mu nekk suturawu fii illa mu nekk suturaal fii maa ci la xam laa bu da mënta leet jaas laa di ko ñel mi ni ci moom waa dégg nga te buy génn mënta ñàkk ci lu mënta ñàkk la war a génn te buy génn bu mu ko fàttaloo na jigéen la na suturawu bu baax waaye nag génn ga mooy min soo di mawtin abba way ha ci seede ci fekkee deex ak kenn ki ñaari waajur ya deex ak ñaari waajuram ya aw zi qarabatiha wala borom jegeñaale aw nawi salika mimma ci loo xam yu baax def na dagg na laaxa ñeel ko waaye lu génn nga ne maa bëgg a dem jigéen bu yàggee ba di génn rek indi fitna
wala taxtaru bu mu dee fi zalika ci loolu maa fii loo xam nekk na ci nawhu naayihatin déggatu ak déggatu aw lawin mbaa fo min mismarin ci li maanaam riiti yi aw uudin wala balambata yi aw sibi yu nuru minal malaahi ci xeeti fay yi mu liiti ak soxloo ila du fandi rek ndënd mu ñuy dóor fi nikaay ci sëy bañ xam ne diw lañ may diw waa xadi talifut nañ fi kabir yi bu fekkee fi kabari ca ndënd mu mag ma loola moom dañ ne ñàkk koo dóor moo gën buy nekk ndënd su tuuti rek ñu dóor ko dóor goo xam ne du dóoru tëgg ku fecci waaye dóoru yëgle la wala yaxlu du wéet rajulun góor imraatin waa lay sat minu goo xam ne déet moom bi mahramin muy ko ju xarmanteem teew ak jigéen goo xam ne ngeen wéet lu sa ko ju xarmante daganut yonent bi nee na buñ ko defee di ñaar saytaane ñetteel leen lu ne mën na caa judd wala baasa dagana an yaraha ba mu gis jigéen googa li xofrin ngir ngànt min shahadatin alayha ngir ak seede goo xam ne dañ ko war a gàcc moom soxna sa aw naxwi salika donte du sa ko ju xarmante mën ngaa dem nga xool ko ngir ak seede ya aw isa xataba wala bu ko namee labat wa amal mutajallatu daal ak dog ji bànneex muy ab jeeg koo xam ne kenn du ko xemem fa la woo ñeel na ko an yara ba gis wajiha xar-xaram ba ala kulli haal ci nu mën a demee donte du seede donte du hut timit ak labat wa yun ha tereef na nisaawu jigéen ñi an wasli shaari jokku kawar dañ koo miin waaye ak luñ ko mën a jokkee rek xaram na loolu daal mooy wax ji gën a wér waaye nekk fi naan buñ ko joncee buñ ko jokkee ak mees yi ndax scientifique la déedéet loolu wax njuumte rek la lahanallahu alwasila wal mustawsila moom nañ ko baxi ja cosaan la rek wa anil wasmi tere nañ njam jël sa bëñ yi mbaa sa tuñ yi di ko njam loolu dañ koy tere waaye su fekkee njam la ci bëñ jublu ca faju la dëgëral ko dara nekkul ca waaye boo ca jubloon moos rek dafay xaraam wa man labisa ku sol xuffan sang aw naalan ku ko nama sol ngay wax aw naalan ba daana tàmbalee bi yaminihi wa iza nasaa bu namee summi ba daana tàmbalee bi shimalihi booy summi dal càmmooy ngay njëkk summi booy sol ndeyjoor ngay njëkk sol wala basa dagana bil intiaali ci dàllu xaayiman ba ngay dàllu mën ngaa dàllu fekk yaa ngi taxaw boo yëkkuroo si wépp nañ mas yu dox fii nax leen ci dàll waaye déetin bay benn suñ mag ñi mën a jàngale ñu ne ku am bàyyi warta doxee benn dàll den dal daal bëgguñ koy doxee nag waaye nag xeegul foofa nag dañ doon a jàng rek waaye loolu lépp baax na wattu ko raw si wépp nañ tamaathilu ay nataal muy stati yi ñi samp fil asirati ñi koy def ci lal yi wal xibaabeeg bergenn yi wal judduraaneeg miir yi wal xaatami ak ab jaaro yi yëpp ay stati di ca nekk te mu bëri léegi ci yëre yi loola daganut walay sa raq mu dee ak njam fi saw bi ci yëre min saalika muy bokk ci loola wa tarkuhu baxi njam yi daw me yenn yu kumb yi axsanu nga ba ko daal moo gën a rafet kon yëpp mi ngi koy jàngale jël tamasil muy njam yoo xam ne ay istati yoo xam ne dafa xamee surtout mu xamee melaw lu xam roox saa yoo sampee istati boo xam ne dafa amee melaw lu am roox muy nit wala xayawaan yi te jëmm ji yëpp mat na def nga lu araam te fekk buñ ko sampee mu xam takki ndeer moo xam da ngaa xeet moo xam da ngaa muul moo xam da ngaa tabax bu yowmal qiyaamee yàlla lay wax ne man ngay toppandoor mu ne waaw mun na mat ga mooy nga dugal sa rox doo ko man mu boole laag moom dugal safara su fekkee nag li nga def samp ko muy istati yi nii lu xamut rooxu la lu mel ni géej gi ak lu mel ni ay fauteuil ak yu mel noonu ak jamaat la wala nabaat la yooye moom dëgg-dëgg dara nekkul ca rawatina nag su fekkee xamul takkindeer sax mu gën a xoyafate boo xamee takkindeer nag loola moo gën a diis ci boo xamul takkindeer waaye yooyu yëpp daal nañ ko bax di yàlla daganal mënuñ koo jeexal moo xam yooya nga def ko mu xamee melaw lu xam mu nekk loo xam ne dafa am roox nga def ko ci miir doonte xamul takkindeer te jëmm ja lépp ñëw wala nga def ko ci lal yi wala nga def ko ci bergenn yi wala nga def ko ci miir yi yooyu yëpp dëgg xam na ci ñoo xam ne dañ mu saddiduna yey tatal lañu dafa xaraam ñu xoyofal nag dañ ne comme amul takk ndeer boobaa dëgg dafa yegg ci cibeel goo xam ne gu tar la rek waaye yeggut ci ak xaraam dégg nga de bàyyi na buntu booba mi ngi jàngale